ñu agsi na moom Serigne Sam di tàmbali waxtaan wi jëm ci Serigne Touba ñu ngi leen di ñaan nag mbokk yi kenn ku ne nga maas ci déglu ngir boo fi jógee mën a laaj loo xam ne ni sëñ bi doon na ko wax nga mën koo xam te doo ko laaj jërë ngeen jëf ngeen déglu rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد إمام الأنبياء سيد المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen sant di leen ndokkeel ci bis bi ak taxawaay bi dinaa sant yàlla ak julli yonent ci sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy li ñu war a waxtaane tey mawdu bi maanaam sujet bi mooy li ñuy wax ci arab al insaanul kaamil nit ki mat ci biir mat ci bitti mat digganteem ak boroomam mat ci digganteem ak nit ñi fuñ ko soxlaa mu doy fa sëkk lañ ko soxlaa ba wees ko maanaam l'homme universel na muy mel na muy doxale ci àdduna muy diggaaleeg nit ñi moom ci boppam li koy tax a mat xam ne su ñëwee ci jamono xett li mbindee fii dàq lëndëm indi leer wommat nit ñi fi yoonu jub ba ca kanamu suñu borom tabaraka wa taala jëmm ji ñuy waxtaane moom bi mu ñëwee ci jamono bi xam liñ ko fi indee ak li mu fi war a def dafa tëral li ñuy wax plan maanaam rasama xuttatahu plan bi mu tëral muy nim fi war a nekke lim fi war a def ba bi muy dem ñu tënk ko ci ñeenti tomb bu njëkk bi muy li jiitu xam ne sharia ak xaqiqa bi mu daatan dem yoon wi mu fi jóge dem ci géej gi xamle xaqiqa ak sharia ba mu leer ci boppi nit ñi teg leen ci yoon wi ñaareel bi moo doon yar ñaari wàll la nazariyan wa tatbiqiyan yar ci wàllu nazari li tubaab di wax théorie mooy wax leen ci sa làmmiñ wax ju leer li nga bëgg ñu xam ko ba ñu xam ko tatbiq mooy wan leen nañ koy jëfe ko ci seen kanam ñu gis nga bàyyi fa ñu koy jëfee di ko wan ñu ñëw te fekkuñu la fi yar boobu nga xam ne mooy tarbiyatu nazariya ak tatbiqiya bu njëkk bi te mooy nazariya taalif ay téere yu mat sëkk jàngale mu leer ba dajal li ñu war a jàng bi ci des di tàggat goo xam ne du tàggatuk yaram ni ñu ko xame du tàggat xol tàggat roo yar ko melal ko na mu war a mel bu ñaari tomb yooyu wéyee bi ci tegu di ñetteel bi mooy taabatuhu li rexlati waaj gi mu waaj ngir dem bi mu demoon ngeen di ko dégg muy ci géej gi te làmbaale li mu tax a toog fi muy ñaari guddi yu doy waar yi mu fanaan ci dëkk bi ñeenteel bi mooy tukki boobu nga xam ne ab tumuranke
fa doon xaar moom ci jëmmam muy tumuranke ngir àgg ci boroomam am ngërëmal yonante bi faj aaji yëpp. kooku mooy al insaanul kaamil lu tàbbi ci bu njëkk bi. al insaanul kaamil dana dikk ci ñetti melo. dana dikk nekk mujaddid, beesal lépp lu màggatoon, yeesal lépp lu ràppoon, gindi képp ku réeroon lu fi manqué woon indi ko fi ci zahir, ci xam-xam ak farlu ak gide nit ñi, wala ci baatinu kese lu ñuy wax xutbu xaws wala fardun min afraadil aalami, wala mu boole ñaari martaba yooyu yépp. gannaaw moom day tàmbalee ci xamle sharia, ndax sharia mooy base bi ci la lépp di tegu, mooy fondement bi nga xam ne loo tabax rek jëm ci yàlla ci kawam lay tegu. bu manqué am yu manqué, bu matee nag la ca des la ñuy seet, waaye moom tàmbalee na fa mu war a tàmbalee. sëñ bi jàngale gi muy jàngale tàmbalee ci jàngale mu leer mu rafet, tegu ci xam-xam bu rafet boo xam ne ay waajuram ñi ko njëkkoon di jàngale sax am njàngam moo gën a rafet, njàngalee ma gën a rafet, gën a mat, gën a leer. dégg ngeen bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali amoon na tawat te sëriñ bi wuutu ko ci di jàngale, taalibe yi bëgguñu sax bu mu wéree mu tàmbaliwaat ndax njàngale mu rafet mu leer ni sëñ Tuubaa doon jàngale. taalif yooyu dafa bari ci sharia bu ñu ko waxee xaqiqa ak sharia mooy diine. mu bind téere yu bari njëriñ yoo xam ne bàyyiwul dara lu lëndëm lu mu war a leeral te leeralu ko ci. te mësula bind dara lu dul ngir aajo, du bind ngir xamle wane xam-xamam, du bind ngir raj-rajloo kenn, du bind itam ngir bànnee xam wala soppa bind. day seet loo xam ne nit ñi kenn bindu ci, wala lañ ci bind doyul, wala lañ ci bind rafetul, wala leerul, wala lu bindoon bu yàgg la mu gudd ba mu ëpp, wala mu lëndëm ba nit ñi wan ko gannaaw. mu war a bindaat ci fànn yooyu loo xam ne day delloo si xam-xam bépp ba mu leer, ba nga xam ne nit ñëpp dañuy daal buñ ci jaaree dañuy xam la ñu war a xam. mu bind kon ci ñetti xam-xam yi nga xam ne ñoo léem lislaam, mu di tawxid ak fiqh ak tasawuf. tawxid ni ngeen ko xamee mooy jàngale yàlla ci boppam ak i meloom, lanu war a fas ci moom, ay malaayikaam, ay yonentam, bis bu mujj ba ak la fay xew. loolu lépp moo di tawxid wéetal yàlla, xam ne da ngay teg sunu borom fa mu war a tegu, fa ko mbindeef war a teg. tawxid nag di ñaari xaaj, bu baatin ak bu zahir. tawxid bi zahir dañ ko tuddee takallum wala ilmul kalaami, nga xam ne da nga koy jabatu boo jàngee Mawaahibul Quddus bi Sëriñ Tuubaa bind, mu bind ko ci tawxiidu nazar yi, maanaam tawxiid bi nga xam ne ab leeral la ci làmmiñ, naan la suñu boroom nii la mel, suñu boroom lee war ci moom, suñu boroom lee jaadu ci moom, suñu boroom nii la ñu war a fase ci moom, suñu boroom lii xaraam na nu xalaat ko ci moom, suñu boroom lii mënu la nekk ci wàllam, suñu boroom dana def nangam, dana def nangam, dana def nangam. loolu mu di tawxiid boo xam ne dañ koy jàng ci téere yi, ki la koy jàngal di la ko leeralal mu jëm ci yàlla, ba nga xam ne da ngay daal di xam fi nga war a teg suñu boroom fépp. doo jàdd sharia, doo ci am bakkaar. pas-pas bu wér boo xam ne mboolem borom xam-xami diine yépp d'accord nañ ci ne yow ni nga fase suñu borom kat pas-pas bu wér la, ndax pas-pas ci boppam ci sa digganteeg sa borom lu rëy def ci aju. moo di nit ki faral nañ koy wax loolu, bis bu demee ba ci sukuraat day janloo pas-pasam. bu fekkee ne pas-pas ba wérul ba mu ñaaw njort ci boppam, nii Sëñ Tuubaa waxee ne suñu borom kat wax nañu ne fa muy tollu jaam bi ci waxtu woowu mooy fa mu ko foog rek. bu fekkee nag gis nga sa tawxiid manqué na nga fas yoon suñu borom demewul na mu war a demee, nga ñaaw ñotti ci suñu borom, boo génnee àdduna ci melo woowu du gën. moo tax ñu war a jàng, boo déggee ñuy wax ishruna waajibaat, ñu di ko jàngal xale yi, mooy yu ñu war a fas ci suñu borom. loolu mooy tawxiid zahir bi, mooy ilmul kalam. tawxiid baatin nag ci xol lay nekk, daana ko waxtaane. moom bokkul ak tawxiid bi nga xam ne xel moo koy jàpp. bi xel di jàpp ak bi xol di fas duñu benn. bu mu jógee si tawxiid mu jàngale fiqh, bind ci téere yu bari yoo xam ne bàyyiwul dara ci loo xam ne lii nit ki war na koo xam. li ñuy wax faratay jàng nga xam ne jullit bi li mu war a xam lépp
Sëñ Tuubaa dafa koo seet bind ko muy ci tawxiid muy ci fiq xam ngeen ne mooy àtte jëf yi li araam ak li dagan ci na ngay dundee muy ci njaay ak jënd muy ci sëy muy ci liggéey muy ci jaamu yàlla muy ci lu mu doon rek na nga ko war a defee la ca xaraam ak la ca dagan mooy fiq nga xam ne juróomi àtte la àtte bi lii farata la lii lu ñu sopp la lii dañ koo sib lii dafa xaraam lii dafa dagan lenn lu ci nekk xam ngeen taxawaayam ak fu mu féete li farata moom ku ko def am tuyaaba ku ko deful am bàkkaar li ñu sopp boo ko bàyyee it doo am bàkkaar waaye boo ko defee da nga am tuyaaba ju rafet li ñu sib bu ñu la nee lii yoon sib na ko day loolu ñu sib boo ko defee doo ci am bàkkaar waaye boo ko bàyyee ñu bindal la tuyaaba bari li xaram ko li dagan nag moom ñaari anamam yëpp a yem nga def ko nga bañ koo def kenn du la ci bind dara waaye nag boo si jubloo jaamu yàlla moom da nga am tuyaaba mu bind nag kon lépp lu ñu aajowoo woon ci fiq naka noonu ci tasawuf itam ba bind ci naxwu sax ndax naxwu mooy grammaire arabe ndax nit ki bëgg a xam l'islam dëgg ki ci bëgg a géeju ndax ki nga xam ne kat dafa bëgg a xam lu mu jaamoo yàlla rek moom soxlawu ko waaye ki nga xam ne nag dafa bëgg a dugg ci biir xam-xam yu xóot yi xam waxi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak waxinam da fokk nga xam naxwu xam alquran xam sharaay xam taarix nga xam daf lay jariñ fokk nga xam li nga xam ne mooy naxwu yi gën a bari nag ci li mu bind li tax mu tànn di ko way dafa bëgg ñu mën koo mokkal ndax wesar lu naqare mokkal la way nag mooy versification yi ñu def mooy tax nga mën koo mokkal ma nga xam ne da ngay daal di xam atte yépp doo ubbi téere da ngay tari rek mu dal lay limal lépp ñett yooyu ma waxoon muy tawxiid ak fiq ak tasawuf day bind benn téere boole sa ñett yëpp tawxiid ji jiitu fiq bi na ci digg bi tasawuf mujj wala mu bind téere boo xam ne tawxiid rek lay doon ni ki mawaahibul quddus ak taqribul aqsa ak téere yu bari ci mbind ci tawxiid wala mu bind ci fiq li mu ci bind bari na tazawudu shubaan tazawudu sixaar munawiru sudur mulayyin sudur tazawudu shubaan yooyu yëpp bari na daanaka lim ci bind lépp moom nag neexoo la lim sax bind itam ci tasawuf ni ki nga xam ne téere boo xam ne tasawuf rek la ci bind muy masaalikul jinaan wala xoqal bukaau wala muy ci teggiin nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci tasawuf rafetu teggiin ni mu waxee ne lépp lu nit sóobu te andu ci ak rafetu teggiin dañ koy xañ barke ba xañ ko njëriñ la ni ki tey téere bi ñuy wax nahju qadaa il xaaji bi nga xamee ne jàngale naa jàngale bañ na ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dërsi ñi topp ci yow nag na nga leen yare li ñuy tudde al himmatu ci ahli tasawuf waaye bu leen yare rek jàngale te mu xam ne it jàngale it farata la ndax nit ñi war nañoo xam seeni farata ak seeni sunna mu dal di sàkk taxawal ay daara sàkk ñu fay jàngale nga xam ne bu fi nekkee ak bu demee ci géej gi ak bu dikki ñëpp ñooñ ñi ngi def seen warugar yooyu ba nga xam ne réer du am ci yoonu murid mu samp kon daara ñoo xam ne alquran la ñuy jàngale ñii xam-xam la ñuy jàngale xam-xam yaatu na ni mu ko waxe ne bi ko suñu borom tabaraka wa taala ne li nga bind moom a gën a lu dul alquran ak hadis nee na li mu bind na ngir jàngale lislaam bokku ci ndax loolu moom farata la loolu moom weesu na loolu ak xam-xam wasiila la waaye du xaaya maanaam jumtuwaay la bu ñuy rëbbee la ñu bëgg waaye du moom rek dañ faa war a taxaw yem fa jàng am xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a yem dafay loo xam ne nag am na lu tax ñu di ko wut mel ne yow muy bay gerte ngir bëgg xaalis kon gerte gi mooy xam-xam bi xaalis bi ngay wut nga xam ne moo la tax a jóg moo la tax di bay loola moo indi tarbiya ak tarqiya bi mu seetee ba xam ne nit ki ngir mu defaru dëgg fokk mu jaar ci tarbiya ñaari xaaj la daan ko waxtaane ndax aarifoona billaahi dañu ne nihayatul fuqahaa bidayatul fuqaraa fuqahaa yi mooy ñi dégg diine fa ñu dem bayam fa la fuqaraa yi tàmbali fuqaraa yi mooy ñan
mooy ñi nga xam ne moomatuñu dara ci àdduna seen xol dara nekku ci lu dul yàlla ñuy soog a tàmbali nag di dugg ci yoonu tasawuf di dugg ci yoonu tërbiya nga xam ne ñu ngi soog a ñëw ñooña fa fuqaha yi yemoon fa la ñu tàmbalee fuqaha yi mooy ñi jàng ba xam diini tàmbali di ko jëfe te jaaruñu ci tarbiyatu ruux tarbiyewuñu seen i jikko tarbiyewuñu seen i xol tarbiyewuñu seen i ruux tarbiyewuñu seen i xel waaye xam-xam bu bari biñ am xam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te fas ca yéenee jaar di ca jaarale nit ñi xam ne seen tuyaaba xajul ci kaw suuf si foofee ñu yem ci kawe fa la fuqaraa yi tàmbalee fuqaraa yi mooy ñi nga xam ne mën nañ leen a tudde ne ay néew yuy dox ci kaw suuf si ndax amatuñu bëgg-bëgg amuñu dara loo xam ni dana booxanteeg yàlla ci seen xol yi ñooñu ñooy fuqaraa yi fuqaraa mooy tekki ñu ñàkk ñi ñooñu ñàkk gi tekkiwul ne seen loxo yi dara newu ci alal waaye seen xol yi dara ci bëgg alal la ci nekkul dara ci bëgg adduna dara ci bëgg dara moo ci nekkul ñooñu ñooy fuqaraa yi ñu ne nag kon nihayatul fuqahaa yi bidayatul fuqaraa yi fa borom xam-xam yooyu yem ci yàlla fa la fuqaraa yooyu tàmbalee fuqaraa yooyu nag mooy ñi Sëñ Tuubaa tànn bëgg leen a jaarale ci yoon wi jëme leen ci seen borom tabaraka wa taala waaye mu gis ne tërbiya ak tarqiya mu ngi ci fànn tasawuf la nekk tasawuf nag mun la ñàkk a tegu ci kaw sharia kon bi mu tàmbalee jàngale ba jàngale lépp samp ñuy jàngale bind ay téere ñu war a jàngale nga xam ne ku ci jaar da ngay def li ñuy wax tabaxuru da ngay géeju fi ilmi shariati da ngay nekk géej ci xam-xamu sharia waaye nag mu xam le ne kat bala ngay soobu ci yoonu tasawuf ci li nga xam ne mooy tatbiq bi da ngay géeju ci xam-xamu sharia géeju ci xam-xamu xaqiqa moo tax mu ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyadun ma al irshadi qablahuma min jalibati gururin ma shaqawaati bokk na ci jikko yi gaa yi nga xam ne dañoo àgg ci seen borom ba luñ na suñu borom def ko du leen lu tax ndax am ngërëmam mu ne bokk na ci seeni jikko ak seeni aada nekk géej ci xam-xamu sharia bi nu njëkkoon waxtaane léegi ak ci xam-xamu xaqiqa bala ñuy dugg nag ci sóobu ci tërbiyee seen bopp tarqiyee seen bopp ba àgg mu ni ndax tàggat sa xol ak sa xel ak sa ruu te fekk xamuloo dara ci yi la war ci farata yi nee na bokk na ci yi xëcc waru nga dem ba defe ne àgg nga ci yàlla te demagoo lu dul ci gannaaw kër gi nga yem loolu moo di waru ma shaqawaati aku texee di ndax da ngay texee di googu mooy jaamu lu bari ñu fay la lu tuuti ndax sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi ngir bañ a def dara li waral yàlla yónni ko mu ñëw war koo xamal jaam ñi mu di sharia ak xaqiqa lu diis la lu foor la lu kenn waru la woyfal la tarbiyatu nazariya boobu ci la bind téere bi ñuy wax masalikul jinaan ci la bind xoqal bukaa boobu ma waxoon ci la bind na xaju xadaa el xaaji bind na ci téere yu bari nga xam ne dañ ko war di tërallu di ko jàng xam na mu demee nga soog a dugg nag ci di ko jëfe loolu la ñuy wax alxaqiqatul munawwara xaqiqa mooy baatinu sharia sharia ak xaqiqa mënuñoo teqli ko mu ngi mel ni mbubb mi biir bi ak bitti bi buñ ko bëggee misaal ci julli sharia ci boppam muy fiq daf naan la boo bëggee julli day da ngay fab ndox moo xam ne soppikuwul ci kenn ci ñetti meloom yi xetam meloom cafkaam nga raxas sa cëri jàpp yi toftale ko nañ ko war a toftale ànd ak yéene benn charte nga ñaareelu charte yi nga dem ci place bu laab béréb bu laab nga suturaal sa awra jublu penku matal rukoo yi ak sujjóot yi na nga ko war a defee bu fekkente ne def nga ko sharia moom pare na ak yow xaqiqa nag mooy seet ndax yow bi ngay def loolu ana fu sa xol nekk ana fu sa xel nekk ana fu sa ruux nekk ndax sharia moom bu fekkonte ne ba nga tàmbalee ne allahu akbar bi ngay sëlmale yaa ngi xalaat mbiri adduna wala yaa ngi xalaat leneen loola neexit sharia ak yoonam nekku ci du la wax dara du atte zahir du atte baatin zahir rek lay atte kon boo ko jàngee bu ci yem àggal ci xaqiqa moo lay xamal lii lan mooy julli moo lay xamal lan mooy koor lan mooy julli mooy yow yaag sa borom rek yéen ñaar kenn ci leen fi nga tàmbalee ba fi ngay sëlmale lépp nga jox sa borom sa xol sa xel say nopp doo déglu leneen
doo xalaat leneen doo bëgg leneen du nekk sa xol ba nga àggale bu ko defee ñu raxas la fóot la ba nga set ci julli gi boo ko defee juróomi yoon ci bis da nga wuuteeg na nga meloon bu njëkk. alxaqiqa nag mooy xamal nit ki yàlla li ñuy wax al maarifatu billahi bokk ci aarifoona yi ñi xam yàlla nag secret la maanaam sirru la sirri secret la maanaam secret boo xam ne beneen secret dafa ne ci biiram ñetti secret bi benn secret ne ci biiram boobu secret beneen secret ne ci biiram moo di xam yàlla du lu ñuy wax nit ki ci lamiñ mu di ko dégg ci noppam di ko xam lépp moo xam ñu di ko bëmbëstale wala ñu di ko tafsir bérébam du yuur xam-xam la bérébam di yuuru nit ki bopp waaye tawxiid dëgg mu di xam yàlla xol ak roox ñoo koy séddoo kenn ku ci nekk ak la nga ca am te bokkale wuñ ko ndax xol dafa am bët buy gis bët boobu di gis am na luy leeral fi muy xool ba tax muy gis daañu ko waxtaane dañ tubaab wax ci xoqa yaral xafaaya bi ayni alqalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akidnaati kenn ku nekk ci gaañoo nga xam ne boole nañu sharia xaqiqa nëbbu yi ci lëndëm suuf ak ci lëndëmi nit ñi ak ci lëndëmi ëllëg yépp dañ koy gis ak seen bëtu xol miir mënu ko làq la ca gannaaw ni muy gisee li ci kanamam lay gisee li ci gannaaw miir bi ni muy gisee li ci tey lay gisee lu bari ci li ñëw ci ëllëg mu ni ñoom lañuy gis ak seen bëti xol lëndëm yilnam ci biir lëndëmi suuf wala ci biir lëndëmi nit ñi seen xol ak seen xel ñu xam li ñuy xalaat mu leer ci ñoom naññ waxtu woo xamee ne jaam bi ci sharia ak xaqiqa xóot na ci ba nga xam ne roo ci boppam nuur na ci biir lëndëmi kumpay suñu borom yi ci xadratul qudsiya day génn nekk lu sell lu tedd lu màgg summiku ci shaxsiya bi mu amee woon dikk di beneen nit di beneen jaam di beneen waay mu dellu si di nit ku mat sëkk ki al insaanul kaamil al insaanul aalami al insaanul kaamil bu nekkee ci kaw suuf mooy lépp bu suñu borom di xool mbindeef yi ci moom la leen di xoole nga xam ne teq di ko wul ak boromam bi ndax jeex gi mu jeex ci moom moo tax teq di ko loolu yàlla mun loo ne kiyee ni kiyee li nekk ci biir jamono ak li nekk ci biir béréb yépp day ne ci moom jamono ak béréb day ne ci biiram ak lii xew ci jamono ak lii xew ci béréb yi day ne ci biiram ndax lu tax wilaaya ci boppam lenn la benn jëmm la boo xam ne wàllu bu nekk benn cër la ca wala benn waxtu wu matee nag day boole lépp bu ko defee lépp na ci dellu si ci moom moo tax sëñ bi ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi sunu boroom fab na ak dundam fab na sama dund dugal ko ci biirub dundam tàppe ko ci ma dugg ci biir àjjana joo xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom moo dàq àjjana téeméeri junni yoon ndax ña ca safara bu leen suñu borom génne woon wan leen boppam du ñu bëgg a dem àjjana aarifoona billaahi bu leen suñu borom feeñoo dootuñu bëgg àjjana day naqari ci ñoom ndax li nga xam ne moom la ñu gis neexaay bi mu neex ni nga xam ne sëñ bi noonu la jeexe ci suñu borom tabaraka wa taala ba seey ci moo tax mu ne ajaabani rahmaanu qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi xam ngeen ne suñu borom ba mu bindagul dara jamono amul ndax jamono suñu borom ko bind li nga xam ne nag ni ma waxe woon ne wilaaya ndax wilaaya daggit la ci nubuwa ndax nubuwa moo di ak yonent yi bu ñu bëggee def kawteef dañuy dellu si ci wilaaya gi ñu am ndax yonent dafa ay nekk wàllu yu ba noppi nekk ku di ku ñu yónni wala ku ñu solo bu fekkente ne nag
borom wilaay gi mat na sëkk ba dara desu ci mu ne day seey ci biir jëmmi suñu borom gi boobaa ci qudsiyatullah bu ci seeyee bu boobaa jamono dootu am ci moom jamono dootu ko làq dara la amoon ba suñu borom bindagul ak li am bi muy soog a bind ak ba lay ñëwi lépp mooy yem ci moom kooka nag mooy gis as-sirrul masuun waxtaan nañ ko ba tàyyi as-sirrul masuun boo ko gisee tootoo de mën a defati lu naqari suñu borom tabaraka wa taala te as-sirrul masuun boo ko gisee da ngay daal di xam li jiitu suñu borom bind suñu borom tabaraka wa taala dara fu mu nekkoon mu ne ko kaana fi ama in suñu borom boobu mi ngi nekkoon ci ama ama mooy lan mooy lu kenn xamul kenn gisu ko kenn yëgu ko dara yëgu ko dara xamu ko dara gisu ko mooy ba mu bindagul dara moo tax mu ne kuntu kanzan fa ahbabtu an u'arafa fa xalaqtu alxalqa fa taaraftu ilayhim fa bii yaarifuuni suñu borom nekkoon na bindagul dara amul jamono amul luy xew ci jamono amul béréb amul luy xew ci béréb amul mu ni mu sopp nag waaw fii na muy xamale xalel maanaam fa muy jaarale xalel fa muy jaarale mag fa muy jaarale ndey fa muy jaarale doom fa muy jaarale aji xam fa muy jaarale aji réer nga xam ne moom yorul benn pikiir rek boo xam ne aji ràgg ju ñëw ak luy sa feebar pikiir bi rek la am bu pikiir bi fajul sa tawat doo fa fajoo xam ne da ngay ñëw mu xool la xam lii sa tawat mu seet pikiir ba lay faj mu pikiir la fa noonu la ko doon doxale tarbiya tatbiqee nag xeetu dundin la boo xam ne dafa niroo ci wet dundinu saxaaba yi boo xamee dundinu saxaaba yi jàng seen taarix jàng siira da nga gis fi Sëñ Tuubaa soqee yoona bi ni mu ko defee bi mu xamee ne nag leer na ko ne dana fi jóge tukki te dana fi bàyyi taalibe yi mu xalaat ne war na am lu mu def loo xam ne bu fi jógee ba gisatuñ ko it duñu réer mu tërbiya ay tànneef ba ñu mat mu samp leen séddale leen nit ñi mu di nit ñoo xam ne dañuy matal dañoo mat di matle ci xam-xam ci teggin xam ne dañuy dox diggante murid bi ñuy tërbiya diggante mag diggante adduna yi ñi nga xam ne dañoo noor ci adduna rek di seen xalaat di seen bëgg-bëgg mocc leen fi nag dem ci géej gi mu demee ci géej gi wut nag foofa loo xam ne li muy am li muy bari lépp amagu ko woon moo di nit ki mën naa àgg ci yàlla te du am ngërëmal yàlla ndax ngërëmal yàlla moo tax bu adduna bépp toppoon ci sa gannaaw it bu yemal xiyaamee nga añal leen ñëpp loolu moo taxoon mu ne waala ni labraaru fi oxraaya man qadali bilantiha qiraaya gaa ñu baax ñëpp man lañu méngool yowmal xiyaam bu bëree koy suñu boroom dana ma wommatal beer ne goo xam ne du jeex mukk yi mu wut fenn nga xam ne kon adduna bépp bu ñëwoon it kenn ku ci nekk danga am lu la doy te doo tumuranke doo xiif doo mar doo jaaxle booba nag bu ñu bàyyee ñu foofu nag di wuti loolu ci la tumuranke bu metti gi ñuy wax tukki bi nga xam ne ci la ñaari guddi ñi jëm mu daldi waajal nag boppam ngir bëgg a sóobu ci mbir moo xam ne ay métit rek la ay tartar rek la
ay musiba ak i balaa yoo xam ne du jeex yoo xam ne benn bu ci gën a tar rek nga ne bilee da ngeen ni sëñ Moussa Ka wax ka gën a xejjey gën a gis nattoom ya ka jóge pay bàyyi gën a gis tiisam ya ka gën a xejj ci jaamu yàlla yi moom la suñu borom di teg nattu ya gën a diis ka jege pay ba ka jege pay suñu borom ba mooy gën a gis tiis yi mu ne te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal loolu moo tax mu waajoon moom ci boppam waaj gu mat ngir dajeeg lépp luy xeeti xiif bu metti bañ a lekk diir bu yàgg ba fàtte kañ nga gëj a lekk gëj a naan mar ba fàtte kañ nga gëj a naan beddi ko bindee fi nekk yow rek doo wéttali ko dara lu dul suñu borom tabaraka wa taala dem ba yàlla wéttali la ci sa xol wéttali goo xam ne bu àdduna bépp daje woon di yuuxu di tëgg di coow moo nga nekk ci digg manding moo xam ne gisuloo kenn doo leen xàmmee bàyyi njariñ yépp lu dul lu mun la ñàkk mooy toog ba mu yàgg lool aba toog sa kàttan gi nga daan jaamoo yàlla wàññiku nga tibb benn tibb wala ñaar def ci sa biir taqawiyan li kay tutee ar rabba suñu borom daal di koy jël nag nooral ko ci géejug naqar géejug metit ak géejug tiis géeju njàqare ak géejug tawat waaye ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàlla am te du sukkandikoo ci mbamb kudul boroomam dafa am benn waaye bu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam man de dama la bëgg lool mu ne ko séenul ñàkk keneen na ko man dama bëgg yàlla lool mu ne ko séenul musiba séenul balaa ndax ki nga xam ne dafa jege yàlla ba yàlla bëgg koo cëral ëllëg bëgg koo ngarajaal bëgg koo wormaal bëgg koo teral tax mu sédd ko cër boo ko soppee rek am ca sa wàll ndax dañ ko wax ay yoon ruux yi dafa am ruux yu xeetoo li ñu tuddee al munasaba xam-xamu boppam la bu ñuy jàng ilmul munasabati lépp lu xeetoo day xëccante te sopp gi nga sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam day xëcc ci lenn ci melo yi melowoon moom bañ ko ne dañ la bëgg a def nga nekk yonent nekk buur mu ne déedéet dama bëgg a nekk aji ñàkk joo xam ne damay reer tey fande ëllëg añ tey diñee ëllëg ñu ne ko ñu soppil la ñax mi ak garab yi ak montagne yi wurus ak xaalis ak jur mu ne lu ma koy doyee man maa ngi mel ci àdduna ne aji tukki joo xam dafa dox ba sonn ñaq tàng mu taxaw ci keru garab di nokk ba ñaqam feri mu jaaraat ci yoon yi fabaat yatam di dem noonu laa demee ci àdduna Sëñ Tuubaa nag sopp gi mu ko sopp ak bëgg gi mu ko bëgg ak roy gi mu koy roy ak niru gi mu ko niru mu wàll ko ci yu bari ndax daf ko bëggoon ba dara safatul ci moom ba bu mosee suukar du saf bu mosee kaani du saf xàmmeetu leen ndax bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaj boobu mu waaj na ngir sóobu ci balaa yi gën a metti ak musiba yu gën a metti la mu njëkk a dajeel bi mu jógee Ndar xam nga conseil privé bi ñu demee ba saxal arrêté ne dañ koy dàq maanaam dañ koy génne réew mi li ñuy wax exil mu daal di way xasida asiiru fekk na xam na loolu lépp bu yàgg xamoon na ko te mooy li mu mébétoon ndax ni mu daan def di rëcc di dugg ci àll bi ndax nit ñi ko daan wër di dox digganteem ak li mu bëgg a def mu daan nekk ci àll bi lool ngir bëgg loolu lépp ngir bëgg a wéet ak boromam mënu ko woon tukki bii moo koy may loolu tukki bii itam ci lay daje ay métit ak tiis yu tax mu gën a gaaw a am la mu bëgg ba am lu weesu la mu bëgg jóge na Ndar bi mu agsee Ndakaaru fekk na mu ngi woor bi mu demee ba toog bëgg a dog jant bi so la borom Ndar yónni ndaw di ko woo ba mu àggee ñu dugal ko ci néeg bu bon néeg bu lëndëm néeg bu xeeñ te tàng néeg bu xat boo xam ne
ay rabbu rek ak ay pont foo yëngu mu jam la. nettali woon nanu li nga xam ne kenn ku bokkoon ci waa këram moom ko nettali woon koo xam ne moom ko nettali ba mu xamee ne mu ngi bëgg a dugg ci béréb boobu la dañoo nangu kaamir alxuraan bi mu amee woon nangu kaala gi nangu dàll yi ba max ko ci biir. tànk bi mu njëkk a teg ak doole pont bi bëtt tànk bi nee na moo leen ko doon nettali mu ne waaye nag saalituma fa de ne xam naa loolu. mënula sujjóot mënul sëgg ndax xataay bi ak jamekaay yi jam. ngeen wax nañu ne foofa sallallahu taala alayhi wa sallam feeñu na ko fa ñaari mbir ak feeñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sayyidatuna maam Jaara Buso yépp lu ci nekk di ay secret yu xóot. lan la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbég la taxawee ndax nee na innama ana rahmatun muhdatun mu xamal sëriñ bi ne ko da nga am mbég kon li ngay wuti da nga ko am te da nga am loo xam dana tax boo ko amee da nga fàtte li nga dajoon lépp. xamal ko ne itam nag man mi ngay wut si maa ngi lay gàttandu loolu kon di ak mbégal gu ama am solo. ñaareel bi maam Jaara ci secret boo seetee ci zahir rek la ci yee ndey ak doom ci la yërmande gën a bare ci àdduna. ni yaay di yërëme doomam dara yërëme gannaaw yàlla dara yërëmewu ko dara gannaaw yàlla akub yonentam dara yërëmewu ko dara. am na ay misaal yu bari ci loolu. am na xare boo xam ne dañ ci jóge fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem saxaaba yi ànd ak moom mu fekk dem ba fekk jigéen joo xam ne ak li ko dal lépp dafa këpp ci doom ji rek di ko fóon. mu ne ah kii de xam naa yërëm na doomam ji ñu ne ko waaw mu ne suñu borom day ni mu yërëme jaamam moo ëpp ni jigéen ji yërëme doomam. mu gis ne kon sëñ Tuubaa bu fekkee ne gis na foofu maam Jaara yërmandey suñu borom la jëmmal di ko misaale yërmandey yaay ci doom taxaw wax ak moom wax ko loo xam ne lii mooy gën a feddali yaakaaram ak pas-pasam xëy na pas-pasam sax àgg na foo xam ne mënu la weesu waaye beesal day am waxtu wu nekk. léegi boobale nee ñu ñaari saar yi dafa jàng suratul baqarati alif lam mim zalikal kitaab ba mu jeex ak suratul ali imrana ñetteelu yërmande fekk seeti ko fa muy Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam. Seydina Jibril mooy ñëw ngir mbugal di ñëw ngir yërmande di ñëw ngir nattu di ñëw ngir xéewal waaye nag moo secret yi nga xam ne moom mooy dox diggante ci sharia ak diggante suñu borom tabaraka wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam Jibril rek la ci suñu borom wóolu moom la koy yónnee. kon sëñ Touba ba tey digg nañ ko foofu secret boo xam ne bu xóote xóot bu am maanaa bu rëy lool la ci gis gi mu gis Jibril alayhi salaatu wasalaam. sëñ bi su fekkoon ne dafa doon nit koo xam ne dafa meen dundin wi nit ñu ordinaire ñi di dundee ci àdduna mbir ma dana fa gën a tiis waaye fekk na tàmm na dundu ñàkk a lekk ñàkk a naan ñàkk a noppalu tawat te doo faju tawat te doo tëdd la nga daan def lépp lu tawat ji metti metti nga di ko def te doo ca wàññi dara ndax jàpp fas gi mu fas ne dafa wëlëranteeg suñu borom ne lii muy def dafay koy yokk waaye du ko wàññi mukk ndax suñu borom bëgg na kuy yokk wala nga yem ci li ngay def waaye wàññi gënalu ko day wàññi nit ki. ni ñu waxee ne nit bu amoon ñeent fukki at jublu ko ci yàlla amul benn xefiinu bët boo xam ne wëlbatiku na jublu leneen waxtu woo xamee ne wëlbatiku na lu tolloo benn xefiinu bët rek wan gannaaw yàlla li mu am ci ñeent fukki at yooyu yëpp li ko raw ci genn ko boobu mu wan gannaaw yàlla moo gën a bari ndax na nga gën a jege yàlla rek say mbir gën a rëy. loolu nag kon dund nga xam ne façon dund yu mu doon dund bi mu demagul ci géej gi bi mu demee daanaka am na ci saaxir rek yeneen i mettit yu romb loola waaye fekk na mu tàmm mettit ba dara dootu ko metti ndax bëgg gi mu bëgg yàlla ak xam gi mu xam ne lii daf koy jox yàlla lii daf koy jegeel boroomam lii daf koy jox ngërëmam loolu moo tax. kon loolu ma limoon mu di ay naqar ak i tiis boole ci di ko woon lu mu sib rek lu mu sib ci wàllu diine ak lu mu sib ci wàllu
tabia am na ci yoo xam ne sax du lu ñuy mën a nettali ci mbooloo ci caay goo xam ne ñi ko yóbbu foofu moom lañ doon def maanaam rek ci di ko wan lu mu bëggul a gis di ko wan lu mu bëggul a gis ba mu naqari ko naqari gopp mu dellu xalaat nag ne ñii kat li ñuy def lépp kat li muy bon bon ay malaayika ñoo leen dooleel te ñooy yëkkati seen cër yi te malaayika yooyu dara laalu leen ci li ñuy def mu dalal xolam xam ne xeetu toxal bu nekk xeetu mettital bu nekk def nañ ko am na ci biir tukki boobu benn magasin bu yaatu boo xam ne ay soldaar rek lañ ca def ñu boole ko teg ko ci seen biir seen sàngara si ñu di ko burutu mu di ko dal di ko tuur di wax seeni caay di coow ngeen ne koo xam ne kii day jàng alxuraan di sikkar tur yàlla di julli ci yonent ngay coow lu bari ba nga xam ne dangay waar ne lii lu ko waral waaye nag li ma waxoon tànk nit ki day toll foo xam ne dara dootu ko tànqal dafa mel ne ndax dootu dégg dara lu dul lu jëm ci yàlla leneen lu mu mën a doon du ko dégg noonu nga xam ne noonu lañ ko daan wuti lu ko naqari seet lu mu bëgg itam ñu di ko xañ wala jafeelal ko lool waaye du tawat mukk du tawat ci lamiñam du tawat ci xelam du tawat ci xolam du ci baatin du ci zahir suñu borom bëggul xaritam di tawat yonte yàlla Zakariya alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne yahudi yi ñu ngi koy dàq bëgg koo rey mu dem di daw ba sori Iblis soppi ku jëmm dogale ko ne ko yow looy daw di sonal sa bopp yonent nga xalifa nga waxal garab gi xaral mu xar nga dugg ci ne ko tëjul mu tëju bu ko defee duñ la gis mu ne wax nga dëgg de garab gi xaral garab gi xar mu dugg ci biir ne garab gi tëjul fekk bi mu naan garab gi tëjul Iblis jàpp na ci lafu mbum mi bi mu ne garab gi neel kepp garab gi ne kepp moo ci laf mbum mi ne làcc ci bitti dañ ko faral daan waxee rek bi gaañ bi ñu ko jubee mu ne leen kaay leen mu ngi fii gis ngeen mbub maa ngi nii mu ngi ci garab gi ñu dem fa bi si tàmbalee ca bopp garab ga di ko siyee bi ñu agsee ci xol bi am na lu mu doon bëgg a wax ñenn ñenn daf doon bëgg a wonk waaye déedéet dafa am lu mu doon bëgg a wax suñu borom yebal Jibril mu dikk ne ko soo wonkee wala nga wax benn baat wonk bi ñu ngi ci jublu benn baat lu mu néew boo ko waxee rek ñu far sa tur ci diiwaani ñi suñu borom gën a sopp jóge na ca loolu bi nga xamee ne juñ ji rek la daan waxe lu jiitu loolu moo tax ñu boole ci ponki tasawuf isharatun li Zakariya ni ko sëñ bi waxe ñu ngi ci jublu kon sumtu waaw jàmbat suñu boroom dafa xaraam te ki nga xam ne dafa nekk daa iman fa suñu borom nekk ci xadra ba su tawat su jàmbatee dara rek xam na ne ak teew gi mu teew fi xelam ne lépp lu am suñu borom bu jàmbatee day mel ne suñu borom lay jàmbat te jàmbat suñu borom lu araam la ndax ñoom aka neexoon sax araam na ay suma amoon nangam araam na ay burul woon ak nangam yooyu ñoom li yàlla def rek lu mu mën a doon rek loolaa leen neex duñ xalaat leneen tawxiid ju sore ngoog muy tawxiid biir ki joxe boppam ba mu jeex ba dara desul mooy kooku dañ wax ne wal joodu bi nafsi aqsa gaayatil joodi tabe ba joxe sa di joxe lépp ba joxe sa bopp mooy gën jaa sori ci dayoy tabe dara mënu koo weesu ndax jëmm ji day dem ba nekk yàlla kese ci baatin ak ci zahir ba ci karawi yaramam yépp ba ci peppi yaramam yépp xolam xelam loxoom tànkam noppam mboolem cëram yépp xam ne yàlla dong nga koy fees ndax am na xadis qudsi boo xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa ne suñu borom mënula jëf lenn ngir di ma jéem a jege lu gën li ma ko sant mu def ko ba noppi waaye du dañ gannaaw bu mu defee li ma ko sant di jëf yu baax yoo xam ne du farata maanaam ay ndollanti yiw la maanaam ay lu mel ne naafil la ndax gépp jaamu yàlla du farata naafil la di ko def ba ma sopp ko boo ko soppee damay nekk bëtam ya muy xoole di loxoom ya muy jëfe di noppam ya muy dégge yàlla bu dee sa nopp yi ngay dégge amul loo mënul a dégg bu dee sa bët yi ngay xoole du am loo mënul a gis bu dee sa loxo yi ngay jëfe
dara du la të amul loo àttanul lu nekk mën nga koo yëkkate lu ne mën nga koo def waaye jëmm jooju nga xam ne du jóg fa suñu borom te suñu borom day xol boo xam ne lu toll ne pepp zarra mu ngi ci lu dul yàlla doo ko jege sellit rek lay nangu bala ngay dugg ci péem bi da ngay sell goo xam ne day sax ba faw te dara du rax yàlla benn tomb bi gën a tuuti du nekk ci sa xol ci lu dul yàlla bu la nit tooñoon sax wala mu def la li la gën a naqari doo ko yëkk du tax mu jeexital sax ci sa xol boo feek àgguloo foofu doo àgg ci suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne kon da ngay àgg ci dayob sell àgg sa xol bi àgg ci dayob rafet ne àgg ci dayob dund sa xol dana dund ci yàlla dund goo xam ne dayob dund lay doon nga bëgg yàlla bëgg goo xam ne dayo la ci bëgg doo fàtte dara mukk ci lu jëm suñu borom dara du la fàbbi itam donte li gën a néew la itam ko defee nga bokk ci safwatul asfiyaa yi lii nag mooy yoon wi nga xam ne moom la xottil boppam jaar si ba àgg ci boromam wala lenn la ci yoon wi yeneen a ngi ci yu nëbbu yuñ dul wax ak yu ñu xamul ndax moom bokkoon na si ñi nga xam ne naqar la ñuy àgg ci seen borom ak tiis ak metit bu ñu jaaree ci yoon woowu nag ba jeexal ko jaar ci mboolem luy xeetu mbugal luy xeetu musiba luy xeetu metit luy xeetu naqar luy xeetu tiis ba mu àgg nag bind jaawartu mu li ñuy wax xaatimatul mataafi wane nag na liggéeyam jeex na wàcc na lu mu fi waroon a def na ko fi ñim jaayante woon ak boromam yépp matal na ko ba wes yeneen yoo xam ne jaayante wu ko woon ak loo xam ne moom moo ko tànnal boppam ba tey jaayante ko nga xam ne kon boobu jaawatu lu ci dul benn bayit woowu rek ci jamono boobu la ko way mu nekk nag ku wuuteeg li ñu xamee woon ci nit li ñu xamoon ci waaye yàlla mu am yu mu wuuteeg ñoom ngir tedd gi mu tedd fa suñu borom daal ni mel ni nga xam ne rek daan ko léeg-léeg nu di ko wax ndax muy baat bu nu yéem ne limaamu Shafii ni ko imaam Ahmad ibnu Hanbal mi nga xam ne taalibeem la woon te naw ko lool nga xam ne bokk na ci juróom ñi nga xam ne fu mu jullee ñaanal leen moom imaam Ahmad mu fàttaliku imaamu Shafii daal ne rahimallahu Shafii kaana kashamsi li dunya wa kal aafiyati linnaasi mu ngi meloon ci àdduna bi ne jant bi ni ci jant bi mel mu ngi ne jant bi dara mënu koo wuutu ci àdduna wa kal aafiyati linnaasi xam ngeen nit ñi dara mënu leen a gënal aafiya jàmm gën ci ñoom lépp suñu borom day sàkk jëmm yu demee noonu ni sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu waaye nag metit ak musiba mënula am ci moom dara mën koo wàññi dara mu ngi demee ni shaa'ir bu waxe tanakkara lii dahri walam yadri annani a'izzu wa ahdaasu zamani tahunu fa baata yurini alxatba kayfa i'tidaa'uhu wa bittu urihi sabra kayfa yakunu tanakkara lii dahri sama jamono dafa walbatiku sol deru segg amee bañu ñàngoor di ma mettital waaye walam yadri annani a'izzu wa ahdaasu zamani tahunu waaye dafa xamul ne metti jamono ak naqari jamono lu yàgg-yàgg day jeex rek man nag sama muñ dara mënu koo jot dara mënu faa àgg fa baata yurini alxatba kayfa i'tidaa'uhu wa bittu urihi sabra kayfa yakunu mu dëkke rek di ma wan musiba na muy mettee ak na muy tiise may itam ma continuer rek dëkke rek di ko wan muñ na muy rafete rek colonisateurs yi am seen naqar am seen njort yu ñaaw wóoloo diku séenee ko neneen ngir seen njort lu ñaaw misaalam ak ñoom ba tey demee ni beneen shaa'ir bi waxe law lam takun lii fi lqulubi mahabatun lam yata'ani al a'daa'u fiya wa yaqdahu kallaysi lamma hiiba xutta lahu zuba wa awat li haybatihi lkilaabu nubahu mu ne bu fekkonte ne xol yi sama noon yi suñu borom defu ci ak ragal ma
ba di ma wattandiku kon duñu ma ŋàññ kon duñu ma fexeel kon duñu wut lu ma naqari waaye maa ngi mel ne gaynde rek biñ ko ragalee lañu gas ay geejo maanaam ay pax di ko ci fiir xaj yi di ko mbow waaye fu mu jaar rek ñëpp xam ne mooma yarmunani shudura al-uyuni li annani ghallastu fi talabi al-ala'i wa sabbahu ñu ngi may xool di ma ron ni ndax dañoo xëy wuti lu baax man nag damaa njëlu ca njël laa jógoon am ko ba wàññi ko dajeek ñoom ñuy dem di wuti ñu jëfandikoo xol bu wow ak moom ak métit ci jëflanteeg moom ñu dem ba mu wóor leen ne kii kenn mënu koo jot ci métital wala naqaral mu ngi mel ne montagne bi mu ngi mel ne biddiw bi ko yebbu bàyyi ko rek ñu tekki seen ngeen bu bàyyi ko fekk na gannaaw loolu li ko jiitu biñ daataan tekki seen ngemb kaawteef yu nekk ak kéemaan yu nekk ci lu soxar ak lu metti jëfandikoo nañ ko jëfandikoo dégg ngeen nag wow ñuy wax Ibnu Hanbal bu gànnaar mi way kaawteef yi Sëñ Tuubaa yi ne ajilun min al baqari al ahliyi taara bihi fi l jawi xata tawaarat fawqa tayaari léeg-léeg mu seet jàmbaar ju am doole te wow xol jox ko gànnaay mu ñëw di ko jéem a tiital moom la Ibnu Hanbal boobu di wax wa mu'tadin murtadin aswaaba izzatihi lam yu'na qattu binaahihi wa ammaari anzaltumuhu xadida zulli munkasiran bi sayfi nasrin xadidi nusli battaari xalimaam rek moo dàq ba mu ni waqit jàmbaar joo xam ne xale lu góor bu am doole la taw wow xol façon ko yéene boom di wëndeel jaas ji di wax la muy wax mu joxar bi ko xalima ga fitam wa naaw mu won ko gannaaw daw ñu natt ko xeetu natt wu nekk dafa jeex ci boroomam ci sopp boroomam gën jaamati jeex ba seey ci tax mu ne nabatu laxaa abdan li mawlaaya waxdahu xadiman liman an dirkihi kallatudum laxaa mooy lan ci moom lépp lu jëmul ci yàlla rek sànni ne ko ca gannaaw muy jaam rek bu suñ borom bu sell boo xam ne kenn amu ci lenn du dul suñ borom benn pepp ni ma ko waxee woon bu dul yàlla nekkul ci xolam loolu moo tax mu mel ni ma waxoon ba mu dem ba naan dama xayaati li xayaatillaahi mu doon ab xar yi mooy génie boo xam ne benn rek la doo seet koo koy dendaleel wala koo koy niraleel ba tax loolu ko may mu àgg ci suñu borom àgg goo xam ne nee na keneen àgg ko wasaltu wusulan laysa yaxwihi sarmadan siwa xaaibin lillahi bil mawti lal atwi àgg naa ci suñu borom xeetu àggin woo xam ne kenn du ko ci àgg du dul kii faatu ba bisu dekki ba mu dekki di ko aji texi ba suñu borom ñëw fekk jaam ñi ca alkasibu lahmar fa nga xam ne fa la leen joxoon rendez-vous suñu borom tabaraka wa taala yawmal qiyaamati waxtu woo xamee ne mbooloo mépp ñu bind ñëpp dajana suñu borom dina dikkee njëkk a ñëwee ci melo woo xam ne duñ ko lu dul aarifoona billaahi duñ ko xam bu dikkee bu dee leen maay suñu borom daañu muslu ci moom ñu ne ko auzu billaahi minka defee ne seytaane la waaye aarifoona yi ñoom daañu ko xam mu dellu bu dellu siwaatee nag dikkee melo woo xam ne daañu ko xam tabaraka wa taala boobaa nag ñëpp dana ko xam googa nag xeetu xamiin woowa àgg naa ci suñu borom àggin woo xam ne ak xamiin woo xam ne ku àggul foofa doo ko def ruux mu sax dëkk ci jëmm nekk ci am ca jàmm ruu gi am jàmm ci jëmm ji jàmmook moom di dëkkaaleem ju ko neex mu neex ko ñu juboo dëppoo ci lépp mu ngi aju ci leeru ngëmu nit ki nu mu ëppee doole ruu gi nu mu ko gën a diise ak nu mu ko gën a feese bëllëm ko waxtu woo xamee ne nag ruux am na jàmm ci jëmmi nit ki xam ngeen ne ruux lu sell la dana dëkk ci jëmm te bañ jëmm ji bu ko defee daf koy xeer ci lu bon na mu gën a bañee jëmm ji nga xam ne noonu la leeruk ngëm ga gën a wayafe la nit kii gën a texee dee waxtu woo xamee ne nag leeruk ngëm gi ëpp
ne ruu gi gën na koo diis bu boobaa ruu ci boppam day nam mu jëmm ji mu nekk daf koy sopp bëgg ko ba jox ko ay meloom jox ko melay ruu jëmm ji mën a meloo ruu mën a mel nu ko neex mën a nekk fu ko neex mën a def lu ko neex. moo tax mu ne idan tadaxtu Mustafa li taaba qalbi bi ma lam yurihi l aqtaaba bu ma taggee Mustafa alayhi salaatu wasalaam rek sama xol dana sedd ndax danaa gis loo xam ne xutbul xaw si gisuñu ko. hadiyati xaabat an l aqtaabi nee na may yi ko suñu borom may aqtaab yi amuñu ko. jox na saxaaba yi hadiya joo xam ne moo ko njëkk a def te xëy na moo koy mujj a def bi mu xamee ne suñu borom jëmm ju mu bind rek bindal na la ay kër ca àjjana bindal na la ay kër ca safara bu fekkee ne aji texe nga ñu dugal la ca àjjana ja far safara wa bu fekkee ne aji texe di nga ñu dugal la ca safara wa wacc àjjana ja jox ko keneen mu seet jaamu ba yéefar yi nga xam ne tabaxal nañ leen ay kër ca àjjana ak safara te texewuñu ba waruñoo dem ca àjjana ya mu jënd kër yooyu ba noppi jox ko saaba yi addiya ku ko mas a def ku ko mas a dégg man de du man moo tax mu ne shahadtu man lam yarahu siwaaya mi man lahu awsalani hawaaya jàkkaarloo ak loo xam ne kenn gisu ko ku dul man loolu mu ngi jóge ci ka nga xam ne moo ma àggale ci sama bànneex li ma gën a neex kaana al waziru nizaamul mulki lu'lu'atan yatimatan saaqaha rahmanu min saafi badat falam taarif al ayaamu qiimataha faraddaha gayratan minhu ila sadafi dafa am benn wazir bu amoon solo ñu faatoo benn shaair bu mën a way wax ci moom bayit yooyu la bayit yooyu maa ngi koy jëmale ci sëñ Tuubaa mu ne wazir bi ñuy wax nizaamul mulk moo indi woon limaamul Xasaali yi ci université ba jox ko cher muy jàngal ulamaa yi mu ne dafa nekkoon perub jamaa boo xam ne suñ boroom a ko tëgg mi ngi ko tëggee ci teraanga mi ngi ko tëggee ci tedd nga ba mu ko indee ci àdduna te bindee fii xamuñu xaymaam suñ borom fiire ko bindee fii ba dencaat ko dañ ko baax ak asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. ban waxtu jot ban waxtu jot. 3 heures. 3 heures rek. loolu dafa nag waaw kon nu dem ci laaj yi. waaw jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ba te wér ci sa biir waxtaan la dafa am léegi loo wax ci muñ góor nga xam ne Sëriñ Tuubaa doon na ko muñ ci natt yi nga xam ne doon nañ ko ko teg bu joxe misaal ci Imaamul Saafi ak Ahmadu ibn Hanbal bi mu Ahmadu ibn Hanbal ne la Imaam Ahmadu ba mu ñëwee fi Saafi yi fekk mu nelaw dafa wax na rahimahullahu Saafiya kaana ka samsi li dunya wa kal-aaxirati linnaas mi ngi meloon na aaxira ci biir nit ñi amul koo taat mi ngi meloon na jant boo xam ne dafa tàkk ngir tiim nit ñi ci leeral kon nag noonu li muy laaj dañ koy jëm ci Sëriñ Tuubaa ci loolu ndax dangaa waxoon ci benn conférence ne Sëriñ Tuubaa ak man mu ne eggoon na ci ne lépp loo xam ne nii dafa dañ ko ko teg dana ko mën a mun ba nga xam ne dafa wëlbati bu bànnee xam nee na dëgg xawaa nag taxaali xàqe wala xàq di duna kon nee na dëgg mooy bànneexam kon nag bu fekkee dañoo toll ci jamono ji nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa dañuy wax ne wa inna sikri saa lay na tan si lu rahma waxtu bu ñu waxtaanee góor yàlla yërmande suñu borom dafay wàcc te biir nañu Sëriñ Tuubaa moom bu fekkee mënu te ñooñu ci ñetti ëpp daraja ca la bokk kon bu jamono ji tollee fii te mu war na képp koo xam Sëriñ Tuubaa moom danga ko jariñu ci moom ndax dootoo ko umpule ci benn côté borom xam-xam yi nga xam ne ni ñi ngi fi ci jamono ji ak éliyoona yi ak sa ëllëg jaanatu bu ñu wax inama éliyoona yooyu yan taxawaay lañ mën a taxawaay ba nit ñi mën a xam njëriñal gaa yu baax yooyu ci jamono ji loolu lañ lay laaj. njëriñal gaa yu baax yi ci jamono ji ñaari bunt la am ba si ñett ñaari bunt yi benn bunt bi mooy ñu jaar ci aarifoona yi ñu xamal la seen yoon nañ fa ñu jaaroon nañ daan def ak lañu muñoon nga jéem a roy ñooña ci loola àgg fañ àggoon wala nga jege ko wala nga àgg ci texe koo xam ne moom lañuy wax as-saadatul abadiya as-sarmadiya
texe goo xam ne texe di nekkul ci gannaawam wala sa bopp nga sóobu yoonu tasawuf mooy yoonu tërbiya nag ba tey du jeex ndax bu gàddaay jeexul tërbiya du jeex. tërbiya am na jëmm yoo xam ne nit ne ñoo ma leen di tërbiya ki leen di tërbiya benn muy aarif wala muy mutasawif wala muy waliyu boo xam ne du majzub wala kenn rek ci gaa ñu baax nañu wala malaayika dana am ñoo xam ne malaayika leen di tërbiya am ñoo xam ne Seydina Xadir moo leen di tërbiya lépp nga aju ci nammeel ga ak seetu xol ak bëggu nit ki lu baax ak xëram ca nit nag bu bëggee lu baax xër ca daf koy jaral sonn ci di ko toppatoo jaral ko yàq ay nelaw jaral ko dog ay soxlaam jaral ko bàyyi li mu bëggoon ngir di wut li ko ko gënal te li ko ko gënal di yàlla. bu fekkente nit ki dañu wax ne mu ngi tàmbalee ci almuridu sadiq almurid rek moo tekki koo xam ne kii seet nga ba bàyyi adduna yàlla doo nga la moom nga bëgg nga seet nga jaar ci yoon bi nga xam ne ci nga koy amee nga nekk ca te àggagoo kooku mooy almurid benn mu dëggu wala mu ñàkk a dëggu ndax li ñu wax ne murid ñett la murid ak marid ak marirandoo daan ko di waxtaane murid ak marid ak marirandoo murid ci boppam moom bu fekkente ñàkk dëgguwul ak ñàkk dëggoom mooy pas-pas bu dëgërul ba nga xam ne day jubal tey ëllëg mu dëngal day sawar tey ëllëg mu tàyyeel day jëf lu baax ba mu yàgg mu yokki ndax dafa amagul kashfu gisagul li jëf lu baax di jëriñ suñu borom wane gu ko kumpa yi tax mu xemmem ko ba coono yi muy sonn du ko yëg kooku nga xam ne léeg-léeg day sawar léeg-léeg day tàyyeel lii aw yoonam mooy fekke jataay yi ñuy waxtaane yàlla jàng alquran julli ci yonant rawatina salaatu ala nabi yi nekk ci xaside yi sëñ Tuubaa yi des murid su fekkente ne saxal na jëf bokk na ci jëf yi gën jëf ju nit ki saxoo sëñ Tuubaa wax na ko ci masaalik bi wa maa yusaffi qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qulli la qaalahu alxakim jëf ji nga xam ne mooy seetal xol te xam nga ne xol moom bu ñu ko fóotee ba mu set rek jaam bi mën naa àgg fu ne mën naa am lu ne li koy jëf nag mooy sax jëf ji nga xam ne da nga koo àttan mën ko nga bañ a fexe ba jëllal ko bañ koy bàyyi ba mu yàgg nga dellu siwaat ak lu mu néew néew nga saxal ko rek nga xam ne doo ko bàyyi mukk loolu dana fóot xol fekkee ne sax na ci loolu fu mu dégg lu baax mu jaral ko di wattandiku di daw lu bon da nekk murid sadiq nag bu fekkente ne xamagul ku koy àggale ci yàlla ci fi mu nekk waaye bëgg na ko gannaaw bi nga xam ne dogu na ci loolu te fu mu toll day bàyyeeg boppam daf koy bàyyeeg yàlla teewlu ak ñàkk solom ak doyadeem ak ñàkk kàttanam di ñaan nag suñu boroom ci biiru toroxloom di ko ñaan mu wan ko yoon wi boole ko lu ko àggale moo xam jëf lay doon di ko àggale wala jëmm di ko àggale wala béréb bu ko àggale ndax béréb yi ak jamono yi ak jëmm yépp bu ci nekk dañoo am ay rawxaaniya ëppalante boo gisee ñi naan jëf julli ci béréb sàngam wala waxtu sàngam wala weer sàngam nga jëf ca nangam moo gën nanga bi jëf jooju ci béréb sàngam rawxaane yu maanaam barke yi ëppante ci béréb yi ak ci jëmm yi ak ci jamono yi moo koy waral waa ji nga xam ne nag dafay làmb yoon woowu nga xam ne dëggu na moom li mu wax dëggu la ci moom murid la maanaam ku bëgg àgg ci yàlla la du xeeb dara ci lu baax te du tàyyeel du sàggan ndax dañu ne lu baax bu ca xeeb lenn ndax xamuloo fan la yàlla def sa texe ci jëf ji mu doon lu bon bu ca xeeb lenn ndax xamuloo fan la yàlla nëbb texee di gi nit bu ca xeeb kenn ndax xamuloo xaritu yàlla kan la ci nit ñi ba mu jeex kon ñi nga xam ne noonu la ñuy def ba jëlale naa xam gaañu baax ñooñu waaye bokk ca moo di góorgóorlu rek Limaam al-Xasaali radiyallaahu anhu nee na feek sa roo gi sa noogaa ngi dem ak a dellu si sa mbir nga ci sa loxo mën nga baax mën nga bon mën nga texe mën nga texee di kon mu ngi aju ci gannaaw yàlla sa itte rek boo déggee ak tarbiyatu bil himmati tarbiyee nit ci himma itte lay tekki itte joo xam ne mooy di fuglu nit ki di ko contrôler di ko def loolu baax dox digganteem ak lu bon di ko fàttali di ko jëfloo di ko sant di ko digal di ko tere mooy alhimmatu
di ko tegtal jëmm jëf yu rafet yi ak jamono yi mu gënee jamono yi nga xam ne waru koo nelaw la mu waru la lekk ak fa mu war a yem ci lekk fa mu war a yemale nelawam waxtaanam na mu koy limité yépp ki nga xam ne moo lay tërbiyee di la jaarale ci loolu mooy ak tërbiyatu bil himmati rawatina nag daraja yi ci murabboon yi ñii tërbiyee ni ñu ëppantee xam-xam ni ñu gën a jegante yàlla ni ñu gën a amee maarifa noonu la ñu ëppalantee jëmm yi ñuy tërbiyee itam noonu la ñuy wutee ndax da ngay gis jëmm joo xam ne dana dekk ci tërbiyee bi ñeent fukki at soog a àgg ci suñu borom nga gis koo xam ne ñetti at lay am daal di àgg ci suñu borom nga gis koo xam ne fukki at lay am àgg ci suñu borom tabaraka wa taala gis nga soxna soosu ñuy wax Rabia al Adawiya Rabia al Adawiya bi ñu koy jaay ca marché ba mu nekk jaam ak jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi takk seeni gëléem ak seeni fas di jóge ci ay dëkk di ko siyaare sa ñetti at rek la gis nga Cheikh Ibrahima ibnu Adham ak ñu bari ci gaañi xam ne seen jihaadu nafsi yàggul am na ñoo xam ne nag bokk nañ ci ñi gën a mat te seen jihaadu nafsi yàgg am na loolu seen rëyut mbir itam moo koy waral si Abdul Qadir Jilaani ne am na ñaar fukki at ci àll bi am na at moo xam ne day naan rek te du lekk am at moo xam ne day lekk rek te du naan am at moo xam ne lekkul naanul Seydina Xadir mas na ko fekk ci béréb ne ko kooku Abdul Qadir mu ne ko waaw mu ne ko xaar ma foofu nga taxaw Cheikh Abdul Qadir nekk ci béréb ba ca déwén sa Seydina Xadir rombaat ko ne ko yaa ngi fi ma la bawoon mu ne ko waaw mu delluwaat ba cati ko fa ba ca déwén sa mu soog a ñëw yeewi ko nga xam ne li tax ñu ne yoon yi jëm ci suñu borom tabaraka wa taala mu ngi toll ne noox yi bindee fi moo di yoon yu bare lañu daanaka jëmm ju nekk ak li gën a gaaw ci yow jëf ji gën a gaaw ci yow loolu moo tax ma ne a cheikhul murabbi bi mat al muraqi day xam ku nekk la koy ak gaaw a àggale xam ku nekk jàngoroom xam ku nekk la koy faj loolu sëñ bi mat sëñ dëgg moo koy def ndax dafay xam lépp xam ñëpp kenn ku nekk mu xam li nga xam ne moo war ci yow xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lañu kenn ku ci nekk ci murabboni yi la nga doon na ci moom yonente bi alayhi salatu wasalaam bi muy dem kër Sidna Alioune di koy yee mook sayyidatuna Fatima radiyallahu anhuma naan leen jóg leen julli romb na sayyidatuna Aïcha mu tëdd mu romb ko te yeewu ko waxu ko dara nga xam ne bi muy wax Seydina Abdullah ibn Abbas naan ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli ndax waa ji baax bu doon julli guddi ba ko Seydina Abdullah ibn Abbas déggee bàyyeetul julli guddi nga xam ne day seet diw ne ko defal nangam wala nit laaj ko ne ko ana lu gën ci topp yàlla mu ne la nangam fekk yow sa xaal la la tontoo mel na ko tey nit koo xam ne dafa sàggane ay ñaari waajuram dikk ne ko waa ana gan jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla moo gën xeetu ci jaamu yàlla yi mu ne la xanaa topp ñaari waajur nga gis koo xam ne dafa foqale dégg nga koor metti ci moom wala dafa ragal koor dikk ne ko ana ban xeetu jaamu yàlla gën ci jaamu yàlla mu ne ko woor ba yëf yi jeex nga xam ne kon kenn ku nekk ak yoon wi ñu lay war a jaarale waaye kii jaarale moom day xam kenn ku nekk fa mu lay jaarale ak la gën a gaaw ci yow yaa gaawaay bi nag moom mi ngi aju ci tabi a nit ñi rek ak seen am si seen i misage ci tontu loolu waaw. waaw kii beneen mbokk taalibe la ñu ko wax Cheikh Mbacke Lo. ñaan mi ngi lay ñaan nga yàgg fi lool te wér. 3 heures jotee moom. nee na bi laaj nag da koo jëmee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax nee na dafa am ay mbokki taalibe yoo xam ne nii ak yeneen mbokki jullit yoo xam ne nii dañoo yaakaar ne Serigne Touba cofee la Xaadimu Rasuul. maa ngi doon xool lii moo tax waaw wax. moo tax ak maanaam mën nañu dellu gën a kon. nee na dafa am mbokki taalibe yoo xam ne ak yeneen mbokki jullit yoo xam ne jàpp nañ ne Serigne Touba. radiyallahu anhu ak cofeelam ci suñu borom moo tax nee na mu dem ba tudde boppam Xaadim Rasuul te moom mu jàpp ne Xaadim Rasuul taxis la loolu lay laaj ñetti laaj daal ñu def ko par benn noonu Xaadim Rasuul taxis la ndax lu ko waral nit ki dafay am li ñuy wax istidaad ngir mbir mu doon istidaad mooy disposition wala prédisposition nit ki suñu borom moo koy waajal maanaam moo koy préparé ngir muy yenu mën a yenu yenn sàngam mën a jaar béréb sàngam dañu ne bi suñu borom yëree xol yépp ci jamonoom mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jagleel loolu xam nga ne am na yeneen xuddaam li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam am na ñeneen ñu liggéeyal yonent bi waaye bi mu ne mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasanani fil qidami xam leen ne foofu ne
mboolem ñii mës a liggéeyal yonent bi moom mooy ka gën a yëkkatiku moo ko waxal bopp ka gën a yëkkatiku ci ki ñi liggéeyal yonent bi loolu istidaad moo ko waral istidaad maanaam daal ci maanaam disposition lañ koy waxee nit koo xam ne yàlla daf ko may ak may ci nangam maanaam féetale ko nangam mu di ak wàllam sopp gi waxoon naa sànq ne sopp yàlla ba suukar dootu saf ci moom mooy noonu mu soppe suñu borom tabaraka wa taala la soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa soppeel sax moom lu xóot la mën nañ ci wax loo xam ne day xóot ba jàll dégg yi ndax daf di daal di indi ci ilmul munasabati bi may waxoon sànq mooy lu xeetoo day wootante masalan léegi su fekkoon ne ay mag toog na fii nga gis ñu am benn xale bu ndaw fii bu ay nit ñi nga gis xale bu ndaw nekk ca moromam da ngay wóorul rek geesu gis ñoom ñaar ñiy fo xam ne ni mu xeetoog moom nekk xaleel moo waral loolu nga gis ne picc yi niroo nga gis picc ndiiraanum picc doo gis benn bu ca bokkul ak ñoom mu ànd ca te bu doon benn picc rek bu jaaree fii yeneen picc yu niroo moom yu bokk ak moom xeet nga gis ñooy ñëw nga xam ne ilmul munaasaba mooy wane ne lu askanoonte day xëccante dafay xóote mën na gudd lool waaye lii ma la bëgg a wax rek moo di Sëriñ Tuubaa ni mu demee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waral ñu jagleel ko loolu. waaw jërëjëf bii moom nee na dafa bari ñoo xam ne nii léegi ci jamono ji fowukaay yu bari bari nee na gis na ne sëriñ su teel si leen fi desee ne ak di leen tudde bërëb yooyu ndax ñàkk xam war ma jooju ndax nee na dafa déggoon sa waxtaan nga wax ne même bu dara daanu dangaa war a wax ne allasin musibatun xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un te bañ a tudd kilifa boobu ndax boo ko woo rek day jéem a ñëw muy laaj nag loolu nga jaajaat ci nit ñi ndax war ma ji daal nee na fowukaay yu bari bari dañ fay tudde kilifa da nga gis sax ko desee ne nee na ci béréb ba ngir bëgg affaire am ndox mu tuddee ko waaw ndax ñooñu dañoo am warma ju war suñu digganteeg ñoom muy farata ci ñun di leen a war a warmaa te dañ ñenn ñi sax dañuy wax ne am nañu dem ba ne bu dara booy woo cheikh doone cheikh rek yem ci ndax boo nee cheikh rek cheikh yëpp jóg taxaw ñi mat cheikh nag ay charte la am nee ñu cheikh bu toogee ci garab war na xam reen yi ni ñu toll xam xobi garab yi ni ñu toll fu mu toll war na mën a atte jën yay xeex ca géej ga bu taalibeem nekkee ca gannaaw jabalu xaaf mellantaan di dox ci gannaaw war na ko mën a faxas kon cheikh moom ay charte la yu kawe yoo xam ne àgg ca du lu yomb àgg ca jafe nag bu fekkee nag woo nga cheikh moom na nga nekk ba lu mat a wooy cheikh jot nga woo cheikh boo demee ba nga xam ne yaa ngi ci biir géej gi gaal gi bëgg a suux nga woo cheikh foofu béréb bu woo cheikh la bu ko defee bu cheikh mateeb cheikh dana la xettali nga nekk ci digg àll bi janloog gaynde mu gis la daw jëm si ci yow am nga cheikh bu mat cheikh nga woo cheikh dana dox sa diggante gaynde waaye bu dara daanoo nga ne cheikh yaa ngi woo cheikh ci lu jaru la woo cheikh alquran ni ngi ko waxe léegi alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatuh ulaika hum muhtadun l'islam dafa am ay teggin yu mu jàngale ak yu mu santaane mu ne jullit ñi dëgg ñu gëm dëgg nga xam ne waxtu boo xam ne dara dal na leen musiba mooy lu dale rek mën na rëy mën na tuuti dañu naan xaal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu borom teg ci ne ñooñu day ay xéewal ak yërmande yu jóge ci seen borom ñeel na leen salawaatu min rabbihim wa rahmatun ak yërmande ulaa'ika hum muhtadun ñooñu ñuy jub ndax dañoo bëgg nit ki fépp fu kéemaan amee wala loo xam ne lii yàqu-yàqu la bu ndaw wala bu tuut mu dellu ci boromam dañuy bañ ndax seytaane day baraxlu ci lu rëy loo xam ne am na mu fëkk xol yi moo tax bu ñu jàppee jant wala weer ni ko wolof yi daan waxe déedéet lu mën a am rek la boo ko seetee ay yoon lañu am yoo xam ne bu jàddee yoon wi am na jàddin woo xam ne digganteem ak jant wala digganteem ak beneen yoonu keneen dana la làq yow mii gis jant bi wala weer wi nga bañ koo gisati dong la waaye du ca gi ne dara lu ca sikk wala lu ca yàqu bu ñu jàppee jant ñu ngeen ko xamee rek mooy suuf si moom marqué ca jant ba takk ndooram ndax fee mu jaar xam ngeen ne seetu da ngay jaar doo ci gis lii dem
ba jàkkaarloog nag dëgg bi nga gis nag soo ko gis image bi maanaam suura bi ci seetu bi dafa am tolluwaay yoo xam ne bu ca tolloo suuf si ci boppam mooy marqué takkandooram ngay gis mu muur jant bi xonq waaye kenn jàpp ko wala muy weer wi lañu jàpp yow mi xool sa diggante ak weer wi jaare na foo xam ne jant bi jaare foo xam ne ay leeram du leeral weer wi ñu ne jàpp nañu weer wi ndax weer wi moom amul leer jant bee koy leeral kon yow mi nga xam ne yaay xool weer wi dox sa diggante ak jant bi yaay mën ne jàpp nañu jant bi ndax gisatoo ko dafa lëndam waaye du jàpp waaye loolu it bu amee nit ki wala leneen lu yéeme dafa war a tudd yàlla wala mu julli seytaane du fëkk xolam ndax ci bépp loo xam ne di lu yéeme lu daal di kërët rek daal di am seytaan day daal di taxaw jon bëgg a jàngal xolu nit boo tuddee yàlla nag mu daw yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi doom ji wax Ibrahima alayhi salaam bi mu nelawee te ñu jàpp jant bi sahaaba yi dal di gëm ne ba wax jant bi sax dafa am naqar ci sayyiduna Ibrahima moomu nelaw sallallahu alayhi wa sallam ne leen ash-shamsu wal qamaru ayataani min ayatillahi la yankasifaani li mawti ahadin wala li axirihi jant bi ak weer wi ci kawtee fi suñu borom yi rek lañu bokk kenn du leen jàpp ngir dund kenn wala ngir deew kenn am na beneen ziyaara bu ci topp yenn ci ulama yi nee ñu war nañ koo fenloo ne yonent bi wax ko mooy walakin allah ida tajalla li amrin xaba la ndax wér na wala wérul béréb bu sikki sàkk la mooy waaye nag bi mu waxee ne kenn du leen jàpp ngir dund kenn wala ngir deew kenn mu ne waaye suñu borom tabaraka wa taala bu feeñoo dara loolee nga xam ne moom la suñu borom feeñu loola day torox ci kanamam day torox ci kanamam kon day daal di mel ne loolu dafa tekki ne suñu borom moo feeñu yooyu waaye bu fekkee ne feeñu lañu wax itam kon jëfam la rek wane kéemaanam dégg ci ndax moo bind jant bi bind weer wi sàkk leen yoon yi ñuy jaar ñu di si jaar toujours rek kon nit ki bu fekkente ne dara ne kërit am lu daanu wala lu toj wala dara wala mu naan cheikh mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bu ko defee suñu borom julli ci moom jox ko yërmande ndax seedeel ko ne ku jub la loolu moo ëpp avantage fuuf ne cheikh ci loo xam ne jaru la woo cheikh daal ci musiba mën a jublu si nga ragal tiit jaaxle amatoo menn pexe fa nga ko war a wooye boo ko wooye rek bu ma tee cheikh dana la wuyu ni ma ko waxoon sànq. waaw kii moom nee na al insaanul kaamil lay laaj nu mu mel. al insaanul kaamil mooy li ñu doon waxtaane bu fekkente ne dellu nga ci maanaam exposé bi da nga xam lan mooy al insaanul kaamil nag ñi nga xam ne ñooy ahlul islaam ahlu tasawuf am na lu ñu tuddee al insaanul kaamil am na yeneen xeeti nit ñi ci lu dul diine luñ tuddee maanaam l'homme universel ñoom la ñu xam ndax nit ci ak rëyaayam ci jëfam ak ci meloom ay degré lañu am na nit ñu célèbre xam ne célébrité lañu am maanaam dañuy siiw nit ñi xam ne ak ñu immortel nit ñoo xam ne ba saali taxaw dañ leen di waxtaane di leen tudd ngir seeni jëf wala seenu melo al insaanul kaamil nag ci boppam mooy kawe yooyu yëpp mooy nit ki nga xam ne waxoon naa sànq ne day mat biir bitti mat digganteem ak nit ñi mat digganteem ak boromam mënu la ñàkk a nekk nitu yàlla ndax nit bu dul nitu yàlla rek am na ak manque bu feeñ gooy gis ci moom ci ay jëfam ak ci ay meloom ak ci ay waxam tey dana ci feeñ ndax réere la mu xamul fàtte gu bari am intérêt di ko sàmm ba léeg-léeg mu yóbbu ko ci lor keneen te al insaanu kaamil bi nga xam ne moom lañuy jubbu ci lislaam ci tasawuf al insaanul kaamil féete na kaw loolu lépp al insaanul kaamil mooy nit nga xam ne àgg na ci boroomam gën jaamate àgg ni mu doon waxee sëñ bi mu naan damma xayaati di xayaatillaahi allahu daaxilum jinaanallaahi bi ñuy wax ne ci sëñ bi nañ nettali bayit woowu mu wax itam naan ajaabani rahmaanu qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi yooyu ku matul al insaanul kaamil nit mën na nekk al insaanul kaamil te du ko wax waaye insaanul kaamil mooy nitu yàlla ku àgg ci yàlla dëgg ba jeex ci yàlla ba say melo yépp far ba deseetoo benn melo moo di alfanaa fanaa
mën na nekk xaal mën na nekk maqaama. bu nekkee xaal mooy daf la dikkal rek ci ay circonstances ngir xew-xew ngir dara muy dañaat. bu fekkee ne maqaama nag day sax ci yow waaye boo ko weesoo alfanaaw albaqaaw moo ci tege albaqaaw tamkiin moo ci tegu albaqaaw imma albaqaaw bi zaati wala albaqaaw bi sifaati. loolu yëpp ay maratib la yoo xam ne nit ki dana dem ba àgg ca dem ba nga xam ne wees ko dootu am benn maqaam bu ñu ko mën a tuddal waaye day yokk ci yàlla xefinu bët wu nekk lu toll ne ba mu juddoo di liggéeyal yàlla ba foofu mu toll. xam ne kon al insaanul kaamil kon ay am na latitude bu yaatu la di ko tàmbalee fii ba fële yëpp te ñëpp nekk al insaanul kaamil ñu sutantee noonu. beneen bi ñu dessin ndax nee na loolu waar la. waaw dessin bi gënul. li ci bari day fekk niveau nit ki la niveau spirituel maanaam niveau ci diine ci sàggane buñ ko sàggane ak bu mu sàggane boppam ñàkk tërbiya ñàkk yar ak ñàkk yee ak ñàkk jàng moo koy waral. bu ko defee nit ki bu fekkee ne dañ ko bàyyi rek na mu juddoo woon ca tabiya am niveau bi mu nekk rek ci lay toll. bu ko defee xelam rek ak gisinam lay jëfe du ko teg ci lenn. bu fekkee nag du ko teg ci lenn fa xelam toll fa la jëfam yépp di toll. bu fekkee ne aji gëm la muy def te mu suufee day jëm ci lu jëm ci diine. bu fekkente ne nag ku xam ne du nitu diine la ku gëmul fa nga xam ne fa la niwam bu suufee toll it ca yeneen jëf yoo xam ne jëmul ci diine lay jëf waaye itam da nga cay xàmmee niw bi mu toll ba tax muy jëfee nii. bu fekkente ne nit ki day dessin ci boppam dañ ko njëkkoon a tere waaye li nga xam ne moo xaraam mooy lu ñuy wax statue la poupée loo xam ne dafa am takk ndoor loo xam ne lii jëmma la am. booba li ko waraloon itam li nga xam ne dañ daan tabax ay lu ñu tuddee ay yàlla di ko jaamu ni ki maanaam païens yi maanaam mushrikoon yi nga xam ne dañuy jaamu yooyu ba tax ñu araamal lépp lu del noonu. ba nga xam ne am na xadis yoo xam ne ak dëgëre ba mu mën a toll ci wér ak wéradi képp koo xam ne décidé nga jëmm bu yomal xiyaamee ñu ne la ëf ci roo dundal ko maanaam daal bu keroog ñu ne la dundal ko. ñu dem ba doomu aadama yi wees foofu mu tëji doone yi nga xam ne dañuy xalaat xam ne illa yi soo jàngee ilmul usul da nga gis àtte ni muy dàqoo ak ni muy saxoo ànd ak illa ak ni muy jëfeek sabab nga gis wuuteeg sabab ak illa nga xam ñi nga xam ne furuu yi ñi ko doon tër ni ñu xamee usulul fiqh nga xam xawaid yi maanaam règle yi nga xam ne moom la ñu doon appliqué. waaye bi ñu demee ba nga xam ne woyafal nañu ba dañuy photo ñu mën koo bàyyi ci diine di dessiner nit itam am na fu muy yem te it ki ngay dessiner nga xam ne diw mi nga ci jublu fi nga koy dessiner ci sa niveau yow fi nga toll yow ci sa xeetu yeewu ween ak sa xam fi mu yem yaa ngi koy dessiner foo xam ne moom ci boppam ëppale nga ko mu ne fa maanaam mu ñëw taxaw fa. bu ko defee léegi sa teggin ci moom wàññiku na yaa ngi koy dessiner dessin bi na nga ko ormale dëgg mel mënuloo ko koo melalee ba tey yaa ngi wàññi darajaam ba tey yaa ngi def loo xam ne ci l'islam daf ko ignoré totalement buggul loolu. bu fekkente ne binduloo da nga bind tur wi bu fekkee ne tur woo xam ne bu am ci alquran la ci lay gën a garaawee nga xam ne ndax li nga bind alquran la te alquran boo ko bindee boo ko sobentalee dafay tegtale wala nga yóbbu ko ci béréb boo xam ne sobe la wala béréb boo xam ne dañu fay mooy wala ñu fay jaay loo xam ne ak mooy la ni ki sàngara wala yooyu day taw de day daal di ñàkk yàq boo xam ne yooyu yëpp day jeexital ci sa xol ci def lay xëcc jëmale ci paganisme te nit ki jëpp-jëf joo xam ne dafay xëcc xolam jëme ko ci lu wet gu anam gu gën a suufee gam nekkoon war na koy wattandiku te yooyu yëpp daf lay abaissé day rabaisser sa personnalité ci diine maanaam sa mustawa sa fi nga toll daal ci diine daf koy suufee daf koy wàññi te day jeexital ci sa xol loolu moo tax yooyu gënul moom gënul waaw kii nee na dafa dégg na ne iblis jinne la am na ñoo xam ne dañ ne malaayka la te nee na iblis fépp boo xam ne nii borom nee na maanaam fu ñu wax sibra nii rek mas na fa jaamu suñu borom léegi nag mu dem ba weddi ba boo ko ci ñëwal ko te ne malaayka daal du weddi waxe suñu borom muy laaj nag loolu ak leer na. inna lillahi
suñ ne wa id qulna lil malaikati sujudu li aadama fa sajadu illa iblisa bu ñu yemee foofu ne iblis xanaa dafa bokkoon ci malaayika yi bu ñu ne kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbihi lu daal di yóbbu iblis ci jinne yi lan iblis kon lan mooy nature am ustaas yi daañu di nekk li ne mu ne am na kaset yi boo ko waxee bari iblis maanaam ci safara lañ ko bind kon du malaayika binduñu ko ci leer binduñu ko ci roo dañ ko bind ci safara moom muy safara di cosaanam mu war a dellu ci safara xissa bi ni mu demee ba iblis sosu soxla ma di si jaaraat waxtaan nañ ko ay yoon waaye iblis ci melo yu jinne maanaam seytaane melo yu jinne la amee ci kattanu malaayika la amee mën a teewandoo ci béréb yu bari gaawaayu malaayika am maanaam région yoo xam ne mën na fa dem ba àgg fa ak yiñ koy tere ñi di ko tere ci melaw jinneem yi nga xam ne maanaam may nañ ko ci kàttanam mu fay àgg ci melaw malaayikaam iblis du malaaka seytaane la diggante jinne ak malaayika roox la jegen niroo na ko malaayika yi waaye seytaane la mooy bàyyi seytaane yi niroo na ko melaw jinne la moo tax suñu borom melal na ko ñaari mbir wa id qulna lil malaikati malaayika yi rek la suñu borom wax ne leen usjudu li aadama lu tax iblis nekk ca biir xanaa dafa am lu bokk ak malaayika yi iblis malaayika yi ci suuf xam nga ne malaayika am na yu ne ci suuf am yu ne ca kaw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. kii de benn laaj yu tax àggale wu ma woon ne dama taw bi rek a tax